asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi seen bokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu di leen ziyaara tabaarakallahu dañu ma fi yónnee benn vidéo def ci sama waxtaan wante lu jiitu waxtaan wi di commencé dafa am ku ci doon commentaire mu di sama mbokku taalibe di sama wëllëre di sama xarit di Cheikh Ahmed Tidiane Diop nga xam ne ñun ñaar ñëpp Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy lañ ñu tudde ma sopp ko ngir loolu mu sopp ma ngir loolu ma gis mu expliqué ci yu bari wante li ma naqare rek ci vidéo bi mooy daf ko dagg ndax vidéo bi bu ko bàyyi woon mu continuer lim ma tuumaal wax ko ci man du mën a nekk waaye mu def nag li politiciens yi di def suñu bëggee wàccee seen moroom tabaarakallahu wala bëgg rek nit ñi am ci ñoom beneen gis-gis mooy dañuy dagg seeni wax tabaarakallahu jël la leen ci arrangé ñu teg ko loolu nag du jikkoy ku yaroo biir kër sëñ Babacar Sy ndax as-sidqu huwa zinatul muridi ab taalu bi dafay dëggu dafay ñeme dëgg dafay am yar dafay am teggin dafay am kers ma yaakaar ne wax dëgg yàlla bu demee bay teg samay waxtaan war na teg waxtaan wi yëpp ba mu jeex waaye seet la ko ci arrangé mu teg ko la ca des nga xam ne arrangé wu ko mu bàyyi ko loolu nag laa leen bëgg a tegal li nga xamante ni maanaam moom la bàyyi te bu ñëwoon lii mu doon wax du nekk dëgg tabaarakallahu te nekkul sax dëgg ndax man sama waxtaan ni ma koy defee mooy damay def gëstu yaatal ko ne diw lii la wax diw lii la wax diw lii la wax su ma paree nag ma tànn ne bii moo ci gën a wér ndax loolu maa ngi ko jàngee ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu mel ni kon la ma wax ca bi may def bi may tënk dama ne leen tuuma bii ñu teg yonent yàlla Daawuda ci ne dafa nangu jabaru jàmbur mag ñi ne neen du dëgg juif yi ñoo ko bind israiliyaat la bu ngeen dégloo audio bi daa ngeen ko déglu daa ngeen ko dégg maa ngi ko def diggante 96 97 98 yàgg na lool muy waxtaan wu yàgg mu mel ni kon bu fekkee ne dañu jàpp ne wuute bii nga xamante ni wuute naa ko ak sëriñ bi ci masala bii nga xamante ni ubbee naa ko ñàkk xorma sëriñ bi la wala yàpp ko la tabaarakallahu loolu ak réer la ak ñàkk xam imaamu Malik moo jàngal imam Shafii te wuute neen ci masala yu bari imam Shafii moo jàngal Ahmad ibnu Hanbal te wuute neen ci masala yu bari madhabu Malik ci boppam sax ci biir madhab bi wuute daf ci daal di am tabaarakallahu kon wuuteeg sa sëriñ ci masala du yàpp ko du xotti xormaam du doyadal ko te itam sëriñ bi sax dana xam ne njabootam a ngi góorgóorlu kër gi nag xam-xam mooy cëslaay li waaye du ma bëgg sëriñ bi rek su waxee nga daanu fële te li muy wax xamoo ci dara sëriñ Cheikh nee na sa sëriñ dangay tolloog moom alwa wala nga koy dab dabaatal ñun nag sëriñ Moustapha moo ñu raw fuuf moo ñu ëpp maqaama fuuf
moo ñu ëpp yàlla fuuf. tabaarakallahu li ko yàlla defaluñu ko, kon nag duñ ko diir mbagg mukk. la waa Medina Gonaas waxoon rek laay wax, liir bay soog a juddu Tiwaawan tey jii kilifa laa ko def. tabaarakallahu rawatina lu sama turandoo jur tabaarakallahu ñoom ñëpp def naa leen ñu di samay kilifa. kon tabaarakallahu Serigne Cheikh yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi askanoo Tiwaawan war nga mën a am dëggu gu nekku ci yow ba doo sosal nit, dégg nga, wala ngay jël ay vidéo am di ko dagg. loolu dafa xaw a nekk daal jikko bu suufe, moomuñu ko. Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu fekk na ab shérif magi Tiwaawan yépp jiital ko ne ko yaa ñu doy jiital. Sëriñ Babacar Si fekk ko ci kaw minbar bi ne ko wàccal. mag ñëpp jaaxle, mu ne ko sharia moo ko mayul mu jiite. sharia moo ko mayul mu jiite. mu ne ko gan nga ad dayfu yukram, danaa la terale wërsëg bi ma yàlla jox ci sama poche, waaye sharia yàlla bii duma ko terale kenn. li ngay tedd waroo ñu jiite. waaw ndax shérif ba dafa mere sëñ Babacar? déedéet, dafa xam ne sampu alaaji Malik bi dëgër na. kon am na noo xam ne buñ ko doxalee ñun ñuy njaboot ci Tiwaawan, buñ ko doxalee ñu xam ne ci dëgg-dëgg Tiwaawan yar na ay njabootam, yar nañ leen ci sharia, yar leen ci sunna. tabaarakallahu lii rek la. wal jaahiluuna li ahlil ilmi aadaau. ñi réer nag toujours dañuy nekk noonu ñi xam. lu tax? ndax niveau yi ñoo nekkul benn. loolu nag yow mi jàng te xam yaay comprendre. su ko defee nag doo dugg ci werante wala ngay dugg ci yeneen yi, dangay xam li nga xam rek noppi. buñ la yaree nag jàngal la, lañu la jàngal rek moom ngay wax. nañu la yaree itam noonu ngay mel. moo tax liñ ma jàngal biñ ma laajee moom laa ubbi, ni ñu ma yaree itam noonu laa mel. mooy lan? dëggu, bañ a nekk naafeq. bu ñu ma laajee masala ma wax la ma ca xam, la ma ca jàng te xam ko te yem ca. boo dégloo sama kàddu xam ne man wax naa ci yar ak teggin, wax naa ci xorma. Sëriñ Moustapha nag mënumaa nekk lu dul ab taalubeem. tabaarakallahu. te Tiwaawan nag dañ may yilif ba muy dugg biir bàmmeel. loolu la yàlla dogal. ulaika qawmun in banaw axsanul buna wa in aahadu awfu wa in aqadu shaddu wa in kaanat innaama alayhim jazaw biha wa in anaamu la kaddaruha wala kaddu. nit dafay gore. kon Sëriñ Cheikh ñu ngi lay gërëm di la sant. mbokk yi ñu bàyyi leen vidéo bi ngeen déglu ko, su ko defee daa ngeen xam ne sama waxu tey jii moo doon sama waxu démb. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, gis nañ ne yonent yàlla Daawuda alayhi salaam am na natt bu ko yàlla tegoon. natt bi sax boroom xam-xam yi dañ ci werante, ndax dañu wax ne moom yonent yàlla Daawuda li nu wax ne yàlla daf ko nattu woon ci jigéen, ñu ne am nañu dàq loolu ne nattu bi du jigéen, maanaam xemmemul woon jabaru jàmbur.
yónniwul woon itam ab soldaaram ci xare soldaar ba des ci xare ba mu takk soxnaam. waaw ahlu sunna dañu ne daal loolu ëpp na ñu koy teg ci deru yonent, ndax yonent daal ëpp na yenn doyadi gi yenn doyadi yi mu koy def. ba tax na ñoom dañ ne daal natt bi mu ngi ci yàlla daf ko def mu di attekat, te atte ba itam mu bëgg mu teg ko ci dëgg bañ cee topp bakkanam. moom bi nga xamante ni ndaw yooyu ñëw nañu di Jibril ak Mikail ñëw yore jëmmu nit, jaar ca kaw miir ba wàcc fekk ko ci mihraabam. wax ne ñoom ba ñu waxeek Daawuda wax ko ne ko daal dañu am histoire bu dox suñu diggante nettali ko. yonent yàlla Daawuda jotut a déglu sax ka ca des, moom daal dafa déglu ki njëkk a wax mu wax ba sottal rek mu àtte. ñu ne foofu la njuumte bi amee, ndax la jaadu woon moo di dafa waroon a déglu ñaar ñépp, kenn ku ci nekk wax mu soog a àtte. waaye nag gaawtu boobu mu gaawtu nekk benn nopp déglu ki njëkk mu wax ba sottal rek mu àtte te dégluwul ko ca des, foofu la ko yàlla condamné. am neen ñu wax ne loolu mooy nattu bi. ahlu sunna ñoom loolu la ñu wax, nee nañ daal yeneen wax yi ci am yépp ay israiliyaat la, juif yi rek ñoo ko def, wante ëpp na ci deru yonent, surtout yonent bu mel ni yonent yàlla Daawuda fa mu àggoon ci ak mbaax ak sell. ñu ne daal loolu ëpp na ci moom. mu mel ni kon yàlla daal nattu woon na ko, waaw mu juum bu rëy moom yonent yàlla Daawud. alquran nettali ko, wante itam ba mu juumee reconnaître na ak njuumteem, jéggalu na boroomam, yàlla jéggal na ko. ba mu ko jéggalee nag la ko def nag mu di xalifaam ci kaw suuf. mu ne ko kon nag boo dee àtteeti na nga àtte ci dëgg te bañ na topp sa bakkan ci àtte bi. yaa Daawuda inna jacalnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna annaasi bilxaq wala tattabic alhawa fa yudillaka can sabilillah inna alladina yudilluuna can sabilillahi lahum cadaabun shadidun bima nasu yowma alxisaab. mu mel ni kon loolu waxoon nañ ko ci àjjuma ji weesu. kon yonent yàlla Daawuda yàlla nattu na ko, wante itam xam na ne jaam bu yiw la, jaam bu sell la, jaam bu ragal boroomam la. yàlla itam seddeel ko loolu. yàlla itam tappal na ko ci garaat